أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته موك جولي دي موك طالبي ني ندي شار لي نوي سي كاد غي سي مولا سيرو ني ديكات يين سين سين يوتيوب بي ني تودي اتو خام خام سي تيري بي سيري بي تودي جوهر النفيس فياخ دي ناصر الاخضر يو رئيس نمني ني نيون سي نينتلو جتاي بي ci téré bi tay ñu dik ci juroomelu jotaay bi sëriñ bi wana haqiqatul habasi deug deug yi fo kulullahi bin gep fo xat mana taref nan ko ñu ci mom sharaatul nabi te ñu jëlé ko ci sharaatul nabi moy yoonu yoonenti bi sallallahu alayhi wasallam wonu ñu bokku na ci mom fo jaayisun bu dagan wonu ñu amna ci fo mo xamne manu sit askana nan ko ilal karahati jëm ci ak sibir wa ñu amna ci mom ma la xam ñu dip soper nañ ko jaayisu fo mi dagan al masih moy fo ma sadiqi ak sab kharit bil haqq ci deug la gairu deet ngay soppi nak ala taqiyi ci deugal makru ñu lu sip ikisaru moy fo mu bari ikisaran bari bari gi lenn ndax te fo mu bari yu day xoy day sank al ahmara ak bintu mondo bu bu sopp ala abas moy fo bil ali lin ci du dagal wal waladi ak goné saxenu gu ndaw dakh baye rasila ci tay tay wajawu su dagal na non ala abas fo bi sax min ci fet kasane ko nonu bi kalbi gandako xaj wal farasi wala du melni fas moy kurso yu mel fadri khamal al maqasa japoy wa wana sunu xol li ali nabiyati jigenum jambur kasane ko non talasu banexu bi xawli ya ci wax ja dakh bayil sali wa sa ak le wa akul mali nas ak lek ali li nit ni indal wala may ci borom xam xam ni bi xeri tibi nafs ci dudu sen tek bakkan ay ra ngate harma arama nan ko aminu ma ak lepp lo xamne sa dafa dajena wa du yamu lek li ngir lek min ajli ngir kasratu ya buruk buri kessa omanu tere non adam batay anil hakimin ci aji xereñe ji al hamsa ta moy pis walam sa ak ngene ji ala tahrim ci aramal wal hamsu nak hamsu mom mena aybun aydu go xamne bi isarati ho yonu ci junjuk bet moy pis walam sun lamsu bi lisan ci lamay may srañel ya fatu ya ji xelu ji ta moy ngeleju pis ak ngeleju mun aramal la wal aqlu lakna bi dina ci dino bi safa ak ci safa wa haka sa nikino taqiru yexe feenu taati jefju bax trawat na lu sumborom digli saral wara ki gëna bon ci nit ñi alla ci ne mo ñi xam yaqsuna dañuy jël bi dina ci dine aw walan ay alal wa yaquluna ñi diko lek gëto na ñu seen biir ya takun day nekkal xusur ñi ki ay palé xadan ëllëg yamul xiyam wa kal biyoti ak niki ay kër doona soorin ci dudut waxineen sa day dundu wala day dox ala qariba ay jaan mal hayat ak ay jitt fiya ci mom bi tasibin ci mbugal bi lam watin ci lu ñuy fatu wayat asa dana muslu kullu man kep ko xane fi naare nek na ci bir sawara min natri butunhum ci detti ji gene ci sen biri istahin dem ga na rehu xedga kon fi sin bi wala ne fo amna fa mu dagan amna fa mun sip amna fa mun sop xol jigenu jambur ak banexu ci kaddu ga dang ko aramal ak lek ala li nit ni ci lo xamni du sen cioberey bakkan pis ak ngeleju lu ñu téré la lek ci diine nak bokku na ci li gëna bon ci liñ bañ ndax ñi nga xamni dañuy laacc ci diine mo xam nga laajal jakkaw wala juma wala serigne bi ñu jox la nga def sa biir ñeena ñoon soona yewul xame seen biir day tolni ay palais ak ay kër ay jité ki jaan nek ci néna seen biir yi deut ji ci génné ñi nek ci biir sawara sax dañuy muslu ci seen melokan ndax seen xet gi day muju sonal wa sawara sawara nak yaakarna ku dem ba yëgëtu tangay sawara waye di yëg benen xet gu ñaaw gu ko sonal kon lolé matna watiniko seen ñu né wala la ko deet nak suxbatu ngay andando fasal fasixin ab katior wala khultati ho tabu jaxaso mum li xeyde durrin ci lu munta ñak mus jara ci lu feñ
dama ñu sa rek yim képp ko xamne bokku nak katchor yoyu seen tedd nga funa fi ci aduna fi ci yim ci seen tedd nga gi yakku nda nga ne sare ko mom di bokk ak ñom xal ande yow ra xam fi suddum ci seen troxtane ga képp ku and ak katchor yi ci seen tedd nga gogu ci aduna so la yow xamé seen troxtane ga ak seen alkane ga dang ko bokk ak ñom serigne bi ne watani bu watani ku len xol tara jaxaso ahulay ni lan ndax ni day min aqbay asiyay ñoo gëna bon ci nit ñi lakin waye nak mudarantuhum masla ak ñom ni rek xamni di soppef nañ ko kama bina si kam ñun ko yaxale fi hadith ci wax yenen tibbi sallallahu alayhi wasallam khassabat ci lu sax wa duha limef na nak irdahum gërum leen bi xeerima ci lulut mu xeyat raf nako makruun ci sibel xol wal am haraman wala lu haram serigne bi kon neena na ngeen wataniku jaxassok ñi ndax ñi ñoo gëna bon ci nit ñi waye sopp na nak nga jëflante ñoom rek jëflante bu yam man nga leena gëreem nak ci lo xamne yalla aramulu ko wala musib ko ay lepp lu yalla sip wala mu aram jëflante ja ñoom dafa aram rawat na nga di leen ci gëreem wala mu tax yelut wala woru te jëfëndiko ñoom wala woru te jëflante ak ñoom ñoñu ila alamin lu borom xam xam bo xamne kamilin da marsek khat kanata nek na borom xam xam bo me sahadalatin diko mandu wala mu yeme tedu jeng fal halim borom xam xam bo xamne jairu ndey jeng da tale khu di yel mukk bihi ci mom o mitlo kem ne ko non ajjayul ajrir ay bet ay dan batay fantami yewul neena ki wara jeflante ak ñom ñongi dal bo borom xam xam bu ma sekk ta tan ko mandu tedu jeng a borom xam xam bu jeng mom wota jeflante ak ñom dama jël nak rawat na nit ko xamne dafa reer wala la ko dedd ko ñeel tala bari duwanul wara ngay sak ngeerumul mbindef bi suxti ci jalali nga cey amé merum yalla bari bara ya yalla mi bo mbindef wallahu yalla wa rasul ayyun tibbi ajj daru ñoo gëna yeey bi an yoddi ci ñu gëreum jamil mom ni ne mbolum julli ñi fi saman ci jamana waqat ata dik na fi khawli ci waxi ahmadul makin tamay yunus tibbi sallallahu alayhi wasallam salla yalla yalla do xol salamata musul ko alay ci kulli ñu bepp waxtu mursiluhu yoninako wali ak ñeñu wasabi ak sabam kullu mu'min ak kep ku gëm bi ci mom minis bi ci kudelum bi hadithu yonenti bi mo wax ni la taata bul top li ma wax ñel ben mi def fi masiyatin khaliqin ci moy aji bind ji fal misaha khe ñen misal ma watandiko yonenti bi neena bul top ben mbindef ci moy yalla serigne touba waxne khultu waxna o man tara ba kep ku sakku dal wara ngeureum mbinde fi ngeureum nit ñi bi so tarabi hi ba pa dama amé merum yalla fa khumrun ab dafla waye sukura ku gementu la fa le jey yu xni ga diit mu lay dimbulé di dal xalxi ngeureumal ben mbinde fi isa lam turdi fe geureum la mawla ka yalla fa hit watandekul ansa ci ni misa ak lali wala yaduruka bumlal du la lor isa tadeta bu la geureumul mawla ka yalla surtout man merum kep ko xamna ñu na xeseta ci moy neena bu sa ku geureumal ben nit so pare da ci am merum yalla yalla yonenti bi ñoo gëna ye ci ñu geureum bolem julli ñi yonenti bi waxna bu top met ben mindeef ci lo xamne ak mo yalla la serigne touba waxne ku sa ku geureumal nit ñi ta amé ci merum yalla ko ko ab dof la bu gëmentu yalla ngeureumum mo am njariñ way du ngeureumal keneen mune bum la du la lor bu fekkone bu fekke yalla geureum na la donte aduna bi yep dan la ngagne du la yakal dara mune wa fi nusayhin jef ju mandi don xamna an yahlam jek nga xamna hakama lam atti fi ci mom mune xam lu meul don rabu sama borom mi defi mimma cha la nga xamna lam mukallafin nek na ci mukallaf khata haram aramal nan ko khadim jital nan tahal ma xam ala ibadin ci jamu yalla serigne bi neena warul ci ben nit muy jëf dara ta xamul lan la ci yalla digla ak lu ci bañ dañu jital xam ñeek jëf fi kitab bi nek na ci alquran karim fasalu lañ leen ahlu sikri ñi xam touba ñeel na lima ñeel touba taxé ñeel na lima ñeel kep ko xamne xam ma yitté wona bihir min ci xam xam sa nasara moy borom muk dox jëm ci moy jël batam tek ko ci xam xam ja o man tajara de kep ko xamne wetna moy bayina
l'état di jëlé lil ngir ci top aji mag ji xam la taxal mu ñëk muy xam fa xamurun ab daf la la nabi la det muy aji am xel la nabi la det muy aji am xel o mo taxal ma kep ku sa ko xam xam bila ma halimin ci dudul ko xam ma haqiqin ci deggal fa inna naqtan suha min baramu defawla fatahidu na ngeen gorgolu fir helmi ci xam xam ya ikhwani yeen mbolam nit ñi watati mola ak top yalla bila tawani ci lu ngeen ko yex man fatahu kep ko xamne fat nako alhil bu xam xam ma taati ana top yalla fa sawfa khalasana yahlamu xam la dem won ci ak fatum khalasana xam moy dana reccu ñeek moy fatu waliyatadi dana ray la nga ray al abidu aji jamu ji bi mutabine ci ki top di sunnatu rasul sunna ci nunti bi ahmadul amin moy nunti ba nga xamne moy aji wor safi wana aji sam ajram muja sallallahu alayhi wa sallam alayhi wa sallam yalla musallim moy aji sermal o kul wala kep ko xamne walahu annam man moy ka xamne amaru digal na bi ta'at rahman ci top yalla wa hasaru mu watandiko lo nit ñi mi ta'at setan ci top setané wajji tanibu la ngi watandiko akhwaah nafsi banexu bakan wabtida ak bidah wastakhidu tan soxlo fi kulli hin ci bepp waxtu bitibayen ci top sunna is ngir jumiha dajale nan al khairu mbolam yu yep fi tibay ci top sunna wajumiha dajale nan mbolam asaru ay yep fi tibayen ci bidah ko neena do mu sax len ala irtiyadi nafsi ci tag sen bakan abada bu faw war bi setan ak ngeen xexa setané wa sayyid ak ngeen reub bu fu ngeen meuna nek lu dañel ak jup wa baw yar len dan fasukum ci sen bakan ya akhiluna yen ñam xel ma la xame radio gërem nako al mufasiluna way sagani al khasiruna way perte hum ñoom Allah ci ñinga xamne bin maasi ci moy da yahu sank nan ahmarum sunu dundu o malahum jeet ñi am man yasfahu kulen ram ihjab yimna yemul bu ko awum seen joy ya Allah yow xam mana dama and seen reccu yabal xamati bisu tisba mal manama andak yeddel mene ko neena ngay watandiku banex ak bida tamen soxla wo bepp waxtu ci top sunna lu bax lepp sun borom ngi ko def ci top sunna waye ay yep yalla ngi ko dayele ci top bida da ngeen tagal seen bakkan ta xex setan ak fu ngeen tolo ngeen di rebb ak njub na ngeen watandiku seen bakkan ye ñam xel ta bayyi li nga xamne mom lañu saggan ta perte geureum ñi nga xamne dañoo sank seen dundu te soxla yewal xamé duñu gis kenn ku leen ram lanay yem seen joy yani joy ak reccu ko Allah yewal xiyam andako yeddel mo ñu ni mel ñu taxaw fofu ci juroomelu parti bi ci seen seen yidi bintu dattu xam xam ci kalbu simulla siru lawon yi wani asiru maal abrar yena asiru asan nani dal na kasiru wa yara usara li siatini wal hawa wa inni li rabbi jalla asiru asiru la sil bar wal bara bidan wal lastu ila fujara da asiru qala man bi khajana minhum munsiran salata qisu aisu al aisu asiru wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.